salaamaaleykum. maa ngi siyaar baax ay yéen ci jàmm waay naka yaram mi maa ngi siyaar baax de siyaar suñu abo indaale audio bu am solo bi muy métit lu faatu Xadaafi muy doon koo xam ne nit ku amoon njariñ la lool nit ku defoon lu jafe lool nit ku fekkoon loo xam ne lu jafe la ci réew mu fexe ba def ko doon jàmbaar lool doonte fexe woon na ba defar réew ma doonte yàgg na fa te ak yàgg moom ñaare foo ko gis rek nit ñi da ngay ràpp ci seeni bët waaw waaye nag Xadaafi moom dama jàpp ne dëgër bopp dong ko rey waaw mënoon naa bañ a faatu daal te bu faatuwul woon ba heure bii bu ko neexoon mu ñëw récupérer réew ma maanaam na mu ko transformé woon mu transformé waat ko defaraat waaye nag léeg-léeg àdduna da ngay jëfandikoo xel te bañ a jëfandikoo xol waaw Xadaafi daa jëfandikoo xolam waaw jëfandikoo xolam rek moo ko rey nag wax dëgg yàlla waaw dama jàpp ne bu jëfandikoo woon xelam moom yàlla mën naa dogal mu mucc ak tamit dogalub yàlla suñu borom moom bu namee nga faatu nag suñu borom moom bu namee nga faatu jëfandikoo sam xel ba dundaat moom du la yomb waaw loolu daa bokk ci li ko rey waaw parce que bi leen wóor bi min wóoree ne Occident yooyu dañuy dal ci kawam ban delee ko ku mel ne Abdoulaye Wade mu dem ba ci moom nga xam ne moom dong moo mën a dem ci moom parce que bokk nañ liggéey lu bari bokk nañ xeex lu bari te Afrique tax leen a jóg bi mu ne ko bàyyil nguur gi dem boobu daa waroon bàyyi nguur gi rek dem waaw te Afrique Sud moom bëggoon na ko accueillir keneen bëggoon na ko accueillir Sénégal bëggoon na ko jël ku nekk bëggoon na ko jël te boobaat kenn du ko jël di ko jébal kenn waaw boobu daa waroon nangu rek ñàkk a nangoom nag mooy li ma wax rek ñàkk a nangoom bokk na ci li ko faat parce que li la koy wan rek tubaab bi moom buñ la doon xeex fi ne dañ lay xeex ba ci say doom waaw Seyf l'Islam bi mu bëggee bokkaat ci élection ñu xam ne buñ tëggee élection Libi da koy gagné bi ñu defee sondage yëpp xam ne moom moo ko nar a gagné dañoo dàqat élection yi jaxase waat réew ma waaw parce que tubaab bi moom buñ la dee xeex dañ lay xeex ba ci say sët parce que liñ doon gis ci yow duñ ko gisee ci sa doom dañ koy gisaat ci say sët dañ lay xeex waaw dañ lay xeex dañuy continuer di la xeex waaw comme ni ñu xeex Abdoulaye Wade fii ci Sénégal ban ko xamee ban xoolee ba xam ne Abdoulaye génn na armée français yi yoo xam ne français yi dong la ci doon jëflanteel yu ci bari nangootu koo jëflanteeg moom nangu na ko ci ñoom jox ko ñeneen donte ni Sénégal ni ko France accaparé woon muy jëflanteeg moom dong ci yu bari ñu tënk ko mu ibbi Sénégal di jëflanteeg Chine reconnaître Chine populaire nga xam ne ci année yu njëkk yi kenn reconnaître ko woon Chine Taïwan rek lañ récupéré woon Abdoulaye changé yooyu yëpp loolu Xadaafi dafa waroon a nangu moom dafa waroon a nangu waaw xeex boobu ñu doon xeex Abdoulaye lu fi ne daa continué ba ci doomam ba léegi ñu ngi koy xeex ba léegi français yi bokk nañ ci ñu koy xeex waaw parce que arrangé wu leen waaw tubaab yi moom képp koo xam ne xam nga leen mën a jëflanteeg ñoom ëpp ñu la xam-xam mën nga fexe ba jubbanti sa réew mën nga fexe ba defar sa réew te sa koom-koom tubaab bi du ñëw tibb ko yóbbu maanaam kooku moom tubaab bi moom du la may dara waaw te buñ la xeexee ba nga jóge fa tamit sa doom bu fekkee sa doom compétent la comme moom dañuy continuer di ko xeex waaw duñ la ko yemale ci yow mooy li ma wax tànk Seyf l'Islam bi ñu bëggee organiser Libye ay élection ñu wóor leen ne bu bokkee ci élection yi da koy gagné élection yi danoo fexe sax ba élection yi amul far waaw léegi nag Xadaafi li mu waroon a nangu mooy dafa am lu mu waroon a nangu waaw waaye nag mooy li may wax rek bu suñ borom nammee dara la suñ borom namm mooy am waaw daa namoon ne day faatu rek waaw parce que lam bañoon def na ko ban koy jàpp di ko rey ca mbedd ma lañ ko jàpp rey ko daanaka waaw te booba parce que Afrique Sud nangu woon na ne ko Afrique Sud Xadaafi daa bokk ci ñi leen gën a jàppale bi nekkee ci apartheid daj ci ñoom lu ne waaw neewoon nañ ko avion mën na laa indil avion suuf sax bu la neexee tibbal suuf soo tabaxee nga def ko ci biir avion bi yóbbaale waaw ñëw toog fii nekk sa jàmm pourtant bu defoon loolu tey jii am na yeneen dëkk yoo xam ne comme ni ko ay Russie ak ñooñu ñëpp mën nañ ko jàppale mu ñëw récupérer waat réew defaraat réew waaw parce que réew ma tasaaroon na waaye yàquwul waaw bu amoon léegi ku ko mën a defar rek defaraat ko waaye léegi fi mu toll nii ñi ko yàqoon yàq nañ ko sànnil leen noonu seenum réew dem seen yoon di jël seen ressource waaw léegi nag heure bi bu fekkoon faatu
faatu dëgërut bopp ba faatu waaw mën naa ñëwaat récupérer waat réew te waa réew ma bëgg nañ ko te waa réew ma lan nekke woon moo gën lii ñu nekke waaye nag la ko Abdoulaye Wade waxoon génn réew mi ma pourtant mënoon naa génn réew mi jël avion jël njabootam ga ca jot a dee bañ caa dee soxnaam ya ca sonn bañ caa sonn doomam yi ñuy traqué di leen tëj ñu bañ leen a tëj yooyu yëpp mënoon naa ñàkk waaw waaye nag lu suñu borom nar a dogal ci yow tamit doo ko gis waaw la la tey taxa dal rek loolu rek ngay gis waaw pourtant mënoon na caa mucc nag wax dëgg yàlla. siyaar bu baax di siyaar Diop Teranga waaw di siyaar suñu Moussa di ko bégg baax di ko ñaanal jàmm di siyaar waa kër gi yëpp di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp di siyaar Dayman gën naa ko dégg lool mbaa mi ngi si jàmm di siyaar Serif Seblaat maa lay siyaar bu baax di siyaar suñu Malick waa kër gi yëpp maa leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di wax Xadaafi moom ak dundam amoon na njariñ lool waaye nag jamono day toll foo xam ne da ngay ragal waaw boo ragalee ba génn ci amaat fit waaw daa waroon jëfandikoo xelam bu jëfandikoo woon xelam rek waaye nag boobu daa topp xolam waaw parce que dëkk buñ la fekk ñeent fukki at ak nangam juróom fukki at ñeent fukki at daanaka lu xaw a mat nga jiite ko ñu ne la ñu xëy ne la génnal dëkk ba du la neex waaye nag yow yaa war a jëfandikoo sam xel xam ne nin raye woon Saddam raye ko keneen waaye loolu lan la bëgg a def waaye léegi nga jëfandikoo sam xel dem sa yoon yaag sa njaboot waaw yonent bi kay li taxoon mu ne saxaaba yi génn leen ngeen dem ca Najaasi ngeen toog fa waaye léegi néew doole la waaw boobu kay bu mënoon xeex de xeex waaye dana leen génn leen fii ñu leen lore ngeen dem fii ngeen toog fa parce que kooku buur bu maandu la te dana leen aar waaye léegi ban fa demee mu aar leen ñu ñoon ci jàmm ban fa ñëwee di ko diaboliser dàq na ñu ko doon diaboliser ne leen ñii jotew ñu kenn dara waaw adduna fi mu toll da nga fay toll bañ a toll fu adduna toll waaw ñaare am nañu loru fekk fu adduna tollut ñu bëgg faa toll dong lañ ko teg waaw bu jëfandikoo woon xelam daal mën naa mucc ci bare waaye nag ñàkk a jëfandikoo xelam rek moo ko dal waaw parce que réew moom boo ko defaree ba mu baax bu nangu woon a génn occidentaux yi ñëw gisuñu kul xeexal moom génn na waaw léegi même luñ yàq dëkk ba duñ yàqati dëkk ba sax parce que dañuy xam ne amuñu lu yàq mën nañoo sàcc yóbbu nag waaw waaye bu ñu demee ba ca kanam waa réew ma dana xam ne ñii maanaam liñ doon jiñ Xadaafi amul te léegi ay fen képp la léegi mënutul fee toog waa dëkk baa leen li mujj diaboliser ñu génnaat dëkk ba parce que mënuñu faa continuer di fenal nit ba pare muy dund xam ne li ngeen di wax du dëgg ngeen continuer waaw comme ni fenale woon Saddam ba mu jàll ñu ne amul woon arme chimique amul woon bombe atomique amul woon dara waaw xamoon nañ ko sax nangam waaw léegi nag bu fekkee yaa ngi dund layal sa bopp dana yomb parce que boo demee fu demoon fu mel ne Afrique Sud wala mu dem feneen toog fa buñ ñëwee ci dëkk ba xool gisuñu dara buñ fa bëggee fen mu ne leen dara néew fi woon da ngeen a bëggoon a fen donc man maa ngi nii toog waaw sama dëkk mënu leen maa diaboliser nangam waaw bu boobaa pour mu récupérer waat dëkk ba day yomb waaye boo nee du ma génn dëkk bi te yow amoo benn jumtukaay amoo benn moyen ba pare di daw ci mbedd ma ñu jàpp la rey la waaw mais li nga bañoon a def ak li nga def lan moo ci gën a ñàkk solo maanaam loolu loolu moo ma jaaxal daal Xadaafi dafa waroon a nangoo sauver boppam li ko Abdoulaye Wade waxoon la waroon def génn dem bu génnee dem parce que Abdoulaye Wade li mu ci doon bañ mooy dafa xam ne kii nit ku am njariñ la nit ku warta faatu ci faatu ko ñàkk fay la te xam ne occidentaux yi dañ koy rey ala kulli àll dañ koy rey te moom yàgg na Afrique moom Abdoulaye Wade xam ne ne kii ni ñu defoon Saddam képp lañ koy def parce que dafa am lu mu taxawal lu dëgër loolu la ñuy bañ mu jàll loolu la ñuy bañ mu continuer waaye te buñ ko reyet maam dañ koy reyal nit ñi rek amul leen benn njariñ occidentaux yi moom la ñuy dund waaw ba loolu taxul mu bëgg mu dem fi ne nag bu demoon nag léegi li mu bëgg récupérer waat Libye yëpp dana ko récupérer waat parce que Libye tey bu ñu jotoon ci Xadaafi sant yàlla waaw léegi rey nañ ko ñoom loolu ci bëggoon rek mooy reyal la ko léegi doom ji ko wuutu sax fi mu toll nii bu ko bëggoon wuutu ci élection ñu dàqat élection yi yàqte ko waaw ñoom noonu la ñuy dundee quoi tubaab bi moom noonu la ñu yàlla bindee waaye rey gi rey Xadaafi rëccu ko de day mi ngi mel ne buus rek rëccu wala premier ministre Angleterre bi ne comme li mu waxee ne liñ doon jin Saddam yëpp ay fen la waaye ñoom rëccuwun dara occidentaux du def lu bon dafa war a di ko rëccu waaw xam nga lan lay def day fen ba pare fenal la yàqal la tam réew ñëwaat di fen naan lan ko doon waxal du dëgg rëccu ci dara Xadaafi rëccu ci dara kii kon nu mu tërati président France ba rëccu dara day fen rek waaw loolu wax yëpp dara du ci dëgg waaw OTAN moom ku ci nekk ak mbon nga fa nekkee waaw OTAN buñ bokkee di def dara ak mbon lan bokk di def buñ paree ca mbon nga nag ñëpp dañ koy assumer waaw
buñ paree ci mbon nga ba pare nag am na ku mën a génn nag ne mbon gi biñ koy def kat dañ doon fenn wala mbon gi biñ koy def man maa ci fare woon lii wala mbon gi biñ koy def man maa fexe woon ba diw ak diw ñëw jàppale ma loolu moom mën naa ko dégg waaye damaa réccu lii déedéet réccu ci dara day fen rek waaw parce que problème yooyu moo ko topp ba fi mu toll nii xanaa fi alal jam ko joxoon France ma ngi ko cee traqué ba ñu ngi ne di ko tëj Nicolas Sarkozy waaw parce que campagne am boobu mu def noonu France da ko joxoon xaalis waaw donte Kadhafi joxoon na ko xaalis bi mu demee ba xam ne léegi intérêt mi ngi ci ànd ak Amérique ak ñeneen Grande-Bretagne daaneel Kadhafi mais da koo def waaw da koo def waaw il faut ñu nangu ne Kadhafi waru woon a nangoo deewee biir dëkkam ci ay daw ak ay làqatu parce que gis na ko ci Saddam te xam na ne tubaab yi kun bëgg a rey dañ lay rey te balaa ñu lay rey dañ lay fenal door lay rey loolu du affaire politique maanaam nan bàyyi buñ tuddee benn nit mi ngi mel ne tey bu am benn président bu nu war a boo xam ne dañ koo sëkkatal xam ne kii arrangé wut occidentaux yi jomaay tey dem fa fexe ne ko génnal dëkk bi parce que mën ngaa génn dëkk bi parce que boo génnut dañ lay rey ñu ne jomaay daf koo seetaan déedéet jomaay amul lu mu koy seetaan parce que jomaay mënut ci moom tous jomaay dëkkam sax mënut ci moom tous bay mën ci beneen dëkk tous waaw buñ ko bëggoon a kereel fii ci Sénégal mënuñ ci dara léegi li man mooy dimbalee ko maanaam mu wut beneen stratégie pour muccal réew ma parce que Kadhafi bu génnewoon lan yàq Libi mënuñu ko yàq parce que boo ko bëggee yàq waa Libi ne la ki nga fi doon fenal di ko waxal lii dem na léegi génne leen armes yi buñ mënta génne armes yi léegi dañuy mën a génnaat Libi dem wala ñu sàcc loolu fa mën a sàcc ñu sàcc ko mais du mën a continuer yàq Libi léegi yàq nañ Libi wut nañ fa ñaari état yaa ngi taxawal bi leen wóoree ne buñ taxawalee élection doomu Kadhafi remporté ko danoo dàqaat élection yi waaw parce que dañ lay xeex ba continuer xeex léegi nag loolu bu fekkoon Kadhafi mi ngi dund loolu lépp du am waaw gis nga ak dund dañ ne la boo nekkan ci bato ak gaal gay tàkk sax doo toog rek doo dem rek ci géej gi daal di deegu gaaw da ngay toog ca gaal gay lakk di lakk ba nga xam ne mënutoo ñàkk a dugg ca biir géej ga nga door a dugg ci biir géej ga waaw ak dee moom kenn du ko anticiper di ko yàkkamti waaw te Kadhafi wóor na ko ne moom amul woon benn jumtukaay bu mu mënoon a aare boppam ci biir Libi léegi nag li gënoon mooy mu génn dem Afrique Sud wóorul Sénégal na génn dem Afrique Sud wala mu génn dem feneen foo xam ne àdduna du yàgg ban jébbale ko bu ko defee moom mu mucc dafa am ñoo xam ne seenu dund mu mucc moo gën junniy nit seenu dund ñu mucc parce que dafa am lu ñuy jariñ seen dëkk am lu ñuy jariñ réew waaw man foofu laay waxee quoi. mooy li ma daan wax rek ci xeexu Iran bi rek bu gars yi ne Iran danoo teel a tëral ngànnaay Iran danoo yambare Iran danoo kii danoo war a continuer ma ne leen yow seetaan dong nga ci am yow seetaan rek nga ci am wax dëgg yàlla buñ dóoree bomb mu dal ci kaw Tel Aviv nga kontaan waa léegi yow Iran mi nga xam ne ñeent fukki at ak nangam ñi ngi koy toroxal ñi ngi ko tëjal dëkkam mu fexe ba defar ay misilam nekk ci développement mën a xeex ak Israël ba tëral ko yow loo gis ci xeex bi yow sant ci yàlla waaye bul fa nekk naan nii la ko war a defee dafa yambare dafa def nii te yow am nga fi daanaka lu ëpp ñeent fukki fanweeri at ak nangam gisoo ko duma Israël mooy comme lii rek gisoo kenn ku la dumal Israël fukki fan ak ñaar mu duma ko ci duma yi mitti donte la koo bett sax nag mu duma ko ba yow nga gis Tel Aviv nga gis waa Israël di daw di génn la nga gis noonu fanweeri at yëpp gisoo kenn dumaa ko noonu waaye léegi yow loolu doyatu la nga naan Iran ni muy def baaxul Iran dafa yambare Iran dafa def nii Iran xamul dara Iran dañoo yambare déedéet yow moom yaa yambar maam yow muy wax loolu dafa mel ne yow yaa yambar nag koo dégg muy wax loolu rek moom bu xoolaatee boobu dana xam ne moom yambar la parce que yambare weesu wut yow seetaan képp la ci war waaw yow sa dëkk amul sax ci soleil baax sa dëkk développé du yéen développé kee ñu tëj ko 40 ans yow kenn tëju la kee di góorgóorlu di avancé di defal ay missiles yoo xam ne dañoo tëjub dëkkam di def lu ne mu koy defal di développé ci technologie defal ci lépp nekk ci xeex bu metti ba tey jii économie mu góorgóorlu ba du daanu ñu gëm seen bopp kooku am xeex bu xeex ak occidentaux yi ñëpp di ko sotle autant gépp ànd ak kële di ko jàppale mu duma yi métti yow nga nekk fi naan ne Iran lim def waru koo def Iran nii la ko war a defee yow xamoo dara ci xeex yow ba nga juddoo ba léegi lekk mburu nga xam bu añ jotee nga añ reer jotee nga reer waaw bàyyil Iran rek moom bàyyi ko rek yow seetaan rek nga jox waaw defal ne man rek del supporter rek kum gaañu le nga jàngal koy Ixlaas ñaanal ko waaw te ñaan suñu borom yóbbu ko àjjana def ko shahid waaw ñëlee ñoom luñ mën a deele nga ñaan suñu borom alag leen yóbbu leen sawara jeex na waaw yow dee ko dimbalee lool te jàng xasida di ko ñaanal man daal loolu la ci xam waaw mooy lii rek waaw
parce que àdduna foofu la toll waaw nit ki li nga ko mën a dimbalee képp nga ko mën a dimbalee waaw mais nag nit koo xam ne héros la lu mu gën a mën a mucc gën a mën a làqatu na ko def mooy li ñu doon wax fan yee ci borom xam-xam Iran yi waaw am na loo xam ne du ko ragal maanaam fexee mucc la parce que da ngaa bari noonu boo baree noonu da ngay fexee mucc waaw Xadaafi fexe jéem nañ koo fexeel mu ne waaw munuñ ko dara ban demee nag ba keree xeex ci biir dëkkam mu bombardé ñooña gars yi ñëw bëgg jiñ ko ay arme yoo xam ne dañ koy tere rek lu leen tappale pour dugg fa moom boobu rek la waroon a xam ne moom na jéem a génn dëkk ba waaw du ma génn sama dëkk nag ak njàmbaar la waaye ak njàmbaar googu nag na fekk nga mën a résister ba mën caa génn comme nii Hamas di def nii Hamas bu ko neexoon ne teguma ngànnaay waaye nag dafa dem ba xam ne li moom pour mu muccal waa dëkkam faaw mu jéem a teg ngànnaay nag pour ñooñu mën a mucc tuuti wax dëgg yàlla waaw léegi mën nga maa indil discours xanaa nekkul ci internet bi Abdoulaye kay faralul way fippi Abdoulaye kay benn yoon boobu la dem Libi Abdoulaye Xadaaf xaritam la woon Xadaaf da doon bañ mu dee rek Diop Traoré am na yoo xam ne daanaka ci di ko jéem a guddal sonal nit ñi la sonal sa bopp Xadaaf yi kenn bëggul woon mu dee Abdoulaye Wade boo gënoon a bañ Xadaaf yi dee ko Xadaaf yi ban njëriñ la amal Abdoulaye Wade koo xam ne ànd ngeen ci àdduna mu nekk président nga am nga nekk opposant ñu lay jiiñ ne da la doon jox ay arme di la jàppale ba yàlla def la nga nekk président ngeen nekk xarit Afrique ngeen taxawal fi lu baree bari loo xam ne ci seenu fipp ngeen ko taxawal moog Obasanjo bi nekkoon Nigéria lu ne ngeen def ko fi sax dee amul ko njëriñ fan la ànd ak ay fippu yooyu loolu tubaab yi ko créé woon pour seet nan la ñuy dugg Libi rek loolu lu créé woon dong la comme ni ñuy créé leneen pour dugg feneen créé leneen pour dugg feneen waaw tubaab yi moom fu mu bëgg a dugg bëgg faa yàq mënoo ci dara du Ablaye Wade ci man dara du Xadafi ci man dara du Sadama ci man dara du kenn ci man dara mbir mi du mbirum lool xam nga mbirum lan la Xadafi suñu borom a dogaloon mu waroon cee dee mais mënoon na caa mucc jeex na tàkk waaw bu fekkoon Ablaye Wade daal demul ba ca biir ne ko génnal dëkk bi ma mën a wax bu ne ko woon toogal ci dëkk bi ñu ray la waa kay waaye dana ko génnal dëkk bi nag dañ waxante dëgg nag wax dëgg yàlla bu fekkee nag mën nga maa indil vidéo boo xam ne maanaam daa waxoon discours ne léegi man fippu yi laa faral waa léegi doo ma ko indil ma ko rek loolu moom daanaka boo ma ko indilee ma gis ko man boobaa dana xam ne lii moom li nga wax nii la demee wax dëgg yàlla waaye loolu jëru guddal wax dëgg yàlla indil ma vidéo bu dee audio bu leen mën di doon waaw mais ba muy wax Xadaafi daal mën naa la ko indil moom ba muy wax Xadaafi ne ko génnal dëkk bi nga dem waaw loolu moom mën naa la ko indil te leer na nañ ñi moom boobu adduna bi yëpp gis nañ ko wax dëgg yàlla Ibrahima Traoré bii rek xam nga bu jamono bu njëkkoon autant dafay nekkoon amul benn kilifa boo kenn amul woon kilifa ñoom rek ñoo fi nekkoon di kilifa yi ñëpp waaw kun fi bëgg a bàyyi ku ànd ak ñoom ñu bàyyi la fi kun bëgg a daaneel la léegi nag àdduna suñu borom daa def kilifa yi dañoo bari waaw Chine kilifa la Russie kilifa la ñeneen kilifa la buñ la tegee loxo amaan na bu la nit bëggee duma sa kilifa googu taxaw ne la bàyyi leen jàmbur waaw fi ne Ibrahima Traoré mii ñi ngi jéem ci moom lu ne waaye bu fekkoon Chine te Russie tegu ko loxo ray nañ ko bu yàgg jëlee nañ ko bu yàgg sànni ko fee tegaat fa kin bëgg waaw parce que jamono suñu borom da koo soppi léegi waaw Xadaafi boo gisee Poutine naan dama réccu lu tax Xadaafi dee waaw parce que nii àdduna demee ko woon ca jamono Xadaafi jamono yooyu Russie melut nii Russie génnewut nii parce que Russie li ko génne lu ci bari nouvel ordre mondial bi moo génne yu bari ba ñu bari fippu wane ne léegi àdduna bi dootul nekk benn gendarme moo fi nekk di def lu ko neex di yilif nit ñi di leen jëmale fu ko neex waaw nouvel ordre mondial bi moo génne loolu waaye mais da lay wóor ne ñii fippu nii am ñeneen ñun collaborer bàyyi français yi bàyyi OTAN bàyyi ñeneen mais bu fekkoon defuñu ko amul beneen kilifa bu teg yor puissance teg loxo ci ñoom mais rey nañ leen bu yàgg jëlee leen fa waaw foofu la ñuy waxee léegi nag Xadaafi li ko waroon dimbale mooy jamono jooju amul ku mën a téye ci loxoom dimbale ko waa léegi moom moo waroon dimbale boppam waaw mais Abdoulaye Wade moom la mu ko waxoon mooy dëgg génnal te nga dem waaw man politique ma ne dama lay wax rek li nga xam ne mooy dëgg parce que nit ku am njariñ maanaam moo war a dee goo xam ne da nga koy dabe ci mbedd di rey wax dëgg yàlla te autant liñ ci bëggoon loom am nañ ko moom nag moo leen ko waroon a xaj liñ ci bëggoon am nañ ko mooy rey ko baare yoonam toroxal ko jeex na parce que toroxal mënta weesu ñu jël la sax yow respecté wul la sax dencuñu la sax foo xam ne nit ñi mën nañ koo xam loolu sëñ bi dafa ñaaw te bëgg ko songu kin diaboliser ba wut ñeneen ñu muy xeexal ci biir réew ba mu bombardé ñooñu bëgg koo ñëw songu gis nga Xadaafi ku mënoon tere autant songu ko loolu kenn amu ko
lenn képp moo mënoon yàq song bi mooy Kadhafi génn waaw. waaye léegi discours bi moom bu fekkee am nga ko génneel ma ko rek man bu fekkee discours ba da nga ko am discours boo xam ne Abdoulaye dafa engagé dal ci kaw Kadhafi wane ne yow Kadhafi man ñële laa àndal waaw léegi da nga may génneel discours bi rek man wax dëgg yàlla discours boobu man musuma ko dégg xaw ma ko fenn waaw. discours bi ma dégg daal te gis ko mooy def na déclaration ni ko génn réew mi nga dem waaw génn réew mi nga dem jeex na te loolu moo doon mucc Kadhafi moo doon mucc réew ma moo doon mucc Libi gi nga xam ne defar na ko ba pare parce que bu fekkoon génn na réew mi léegi autant bu ñu ñëwee léegi lan lañ fay defati seeni fen day teer léegi dootul xam lan lañ fay def ñu génn dem waaw loolu mooy affaire bi non Abdoulaye jubluwu ci woon mu ñëw Sénégal rek lim ci jublu woon mooy bu bëggut ñëw Sénégal bu ko neexee mu dem feneen waaw mais bu demoon feneen mucc waaw bu demoon feneen mucc waaw wax dëgg yàlla mucc gi rek moo ci am solo xam nga fi doon nii li wax ji gudd na mucc bu muccoon yii ñuy wax yi yëpp du ci am waaw parce que bu deewul woon naqarlu gi am waaw te au moins nee na ko génneel nga dem waaw mais génn dem gi moo gënoon waaye yow Hamas gii chaque jour mu nangu loo xam ne xam na ni ñu koy nangul ay noonam lan mais mënu ko ñàkk a nangu waaw mais àdduna loo ci gis politique a koy doxal Hamas gii li muy def yëpp ak ñii dañuy politique waaw Iran day politique pourquoi Iran ba léegi mi ngi dialogue ak ñoo xam ne ay noonam lan mi ngi toog ci table di discuter ak ñoom parce que ñoom ñoo ko teg sanction yi te sanction yi mënu cee génn waaye léegi bu discuter wul nan lay def duñ politique gis nga politique lépp politique àdduna lépp politique la waaw yonent bi sax da doon politique waaw di wax ak yéefar yi di d'accord ak yéefar yi di ñàkk d'accord ak yéefar di indi ay argument yéefar di indi seen argument waaw politique mooy àdduna waaw am na loo xam ne doole du ko lijjanti politique boo ko lijjanti démb rek dégg naa fii koo xam ne nee na mi ngi wax ci Mali naan Mali dafa war a lijjanti affaire bi ci politique waaw mais mooy yoon bu ko lijjantiwul ci politique day mujj ñàkk réew mi yàqu rek waaw parce que fi mu toll nii foofu la toll dafa waroon wut premier ministre bu yeewu mu dem ci robeli politique ak ñoom waaw sinon occidentaux yi dañuy continuer di yàq réewu Mali waaw il faut ñu nangu politique mooy doxal adduna du lépp doole moo koy doxal ak mer moo bari ak ndiw àndut ak man damay ki déedéet loolu du doxal adduna waaw Hamas li muy def nii politique la Iran li muy def nii boobu ba léegi ñeent fukki at muy wax ak occidentaux yi mënoon naa fippu mais bu fippoo du baax ci moom waaw maa ngi baax na Diop Teranga dama xaw a jàpp nii léegi après danaa déglu si audio yëpp wax dëgg yàlla danaa déglu yëpp waaye daal mu gudd mu gàtt daal Kadhafi moom mënoon naa mucc wax dëgg yàlla te mucc gee gënoon ci moom wax dëgg yàlla waaw lu suñu borom dogal ci nit nag kenn mënu ci dara wax dëgg yàlla Abdoulaye Wade li mu ci bëggoon mooy mucc rek wax dëgg yàlla bu sañoon nag mu mucc wax dëgg yàlla waaw parce que daa xamoon ne nit ko amal njariñ Afrique la te bu demoon Afrique Sud fu mën di demit dana mucc waaw te occidentaux yi li ñu koy jiiñ xam ne ne ay fen dong la comme lañ ko jiiñee woon Saddam bu fekkoon moom lañ ko njëkk a jiiñ sax nga mën a wax dañ koo jiiñ Saddam jiiñ ko keneen waaw comme ni ñu koy jiiñee Iran nii ci ay fen rek waaw jeex na waaw léegi nit nag leçon boo gis ci nit da nga cee war a jàng dara wax dëgg yàlla waaw mais ay guerrier goo xam ne da ngay daw ci mbedd ñu lay jàpp tamit amul benn sens waaw nit boo amee njariñ da nga xam da nga am njariñ waroo dee ci dee ñàkk fay la